xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ahmed Khalifa Niass di aku personnalité politique et religieux bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci réduction des comptes bi nga xam ne régime bu bees bi tàmbale nañ ko amal ci réewu Sénégal te ñu ciy laam-laame ndax dinañ ci président Macky Sall waaw wala déet si li ni mel kii di Ahmed Khalifa Niass ne daal di audité akub gouvernement bi nga daal di utu ne li ni mel akub obligation la ci gouvernement bu bees bu ñuy soog a daal di fal nee nag li ni mel moom moo sabab moo ngi encouragé bu baax régime bu bees bu fi daal di nekk ngir ñu daal di wéyal seen réduction des comptes bi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy daal di amal te moom mooy ñu daal di càmbar alal li nga xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk te am ñu ko jël def ko seen moomeelu bopp ba daal di ciy détourner xaalis nee nag lu jëm ci réduction des comptes même moom mii di Ahmed Khalifa Niass bu état bi gisee que ne dafa daal di jël 0 franc bi nga xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk ne lu war état bu bees bi moom mooy kon ñu daal di koy convoqué ngir mu daal di leeral xaalis boobee mu daal di jël ne sëgëm nag moom bàyyiwul boppam bàyyiwul beneen sénégalais bu daal di des ne bàyyiwul Jean Paul Jacques wala Pierre ne tamit bàyyiwut ancien président de la république bu fi nekkoon ci boppu réew mi te muy président Macky Sall ne bu fekkee ne président Macky Sall dafa amal lu mu warta amal ginnaaw ba mu daan nekk président de la république ne lu war gouvernement bu bees bi moom mooy ñu daal di koy oolu ñu daal di amal ay enquêtes yu ñu war a amal jëmale ko si li ni mel bu fekkee ne da cee laale wala mu daal di ci taxee ñu daal di ko yóbbu ci kanamu yoon bu ko defee yoon daal di jël daan yu méngoog ñaawteef yi fi amal ba noppi daal di koy teg ci ndoddam. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.